may ñëw ci Adama Gaye laay jeexalee. Je n'ai pas 3 maris. Je ne m'en arrête là. Goumbala li mu wax c'est archi faux et je l'ai prouvé. D'accord. te kuy nit xam nga ne du dëgg mais su ma amoon 3 maris su nekkoon dëgg quand bien même j'avais 3 maris. 3 maris du délit. jigéen am 3 maris du délit. amandoo ko mooy délit quand bien même. man boo nee am 3 maris day xaw a dëgg. voilà je n'ai pas eu 3 mariages. voilà c'est ça plutôt su ma ko amoon sax du ma ci rus xam nga man j'assume que ñu convoquer des éléments vérifiés. et vrais de ma vie privée. j'assume te même loolu même bu dee amuloo droit di ko convoquer dans un débat. C'est vrai. mais jigéen bu am 3 maris du gàcce. du mbon c'est juste que sur le principe muy Goumbala muy keneen amul droit dans un débat ngay convoquer la vie privée de l'individu. Encore une fois, moi je pose des débats sérieux. Je pose des questions, je n'affirme pas. ñëwal ci interpellation Adama Gaye parce qu'il nous reste 2 minutes. Il ne reste pas beaucoup de temps. Une chose sur les journalistes. J'ai vu sur Facebook les mêmes di naan au lieu de s'insurger contre li Goumbala wax. ñu nekk di naan waaw il faut que les journalistes soient professionnels warul woon inviter Goumbala ñoom bu fekkee ne. am na ñu ne il faut arrêter d'inviter des gens pour les humilier aussi. non ak loolu yëpp mais ñi ne waruñu woon inviter Goumbala gis nga ñooñu noonu il faut que ces journalistes de Facebook là arrêtent de verser dans l'hypocrisie, la complaisance et la fumisterie. Est-ce que am nga ay non journalistes de Facebook mooy ñaan c'est vague en fait. Ce sont des gens yoo xam ne à chaque fois qu'on a eu des problèmes. Même dans l'affaire Adja Assou ñoom ñoo ko enflammé. ñoom ñoo nekk à la gendarmerie même des journalistes dañ doon woo les gendarmes di leen charger pour que ñu téye ñu gis nga ces journalistes là dañ koy def parce que dañuy neexal ce sont des journalistes qui ne pratiquent plus d'autres sont en mal de renommée et ils ont besoin ñu wax lu neex publicu Facebook bi dama leen di wax nañu arrêté te benn affaire je n'ai pas de leçon de morale à recevoir de leur part. maa leen ëpp responsabilité métier bi su ma leen ko gënuñu ma koo mën gënuñu ma koo xam te Sénégal la ñu nekk ku wéet xam sa bopp. D'accord. ma ñëw dernier point Adama Gaye parce que depuis quelques jours toutes ces publications wala yu ci ëpp bokk ci yow la jëm Maïmouna Ndour Faye ak interpellation. c'est pas depuis quelques jours c'est depuis des années Adama Gaye il écrit il s'en donne à cœur joie tey il a voulu légitimer dans son subconscient les attaques yi nga xam ne moom la may adressé parce que Adama Gaye n'a aucune raison de m'attaquer mais xam nga booy def lu jaaduwul nga nekk mag da ngay bëgg a am foo jàppandu il a fait un long texte j'ai lu parce que ça me concerne mais sinon moi je ne lis pas les écrits de Adama Gaye parce que dama jàpp ne moom nag laay wax moom Adama Gaye il est instable il n'est pas stable il est dépressif c'est un détraqué c'est un clochard des réseaux sociaux Adama Gaye mu ngi wax booba tey mosuma wax aujourd'hui il dit bi mu ñëwee di def ak man émission dama toucher à sa vie privée ce n'est pas vrai Adama Gaye on a fait l'émission vous avez parlé de sa défunte épouse mu wane comportement baadoola bi mu ci tontuwuma ko lors de sa détention mais j'avais le plaisir de faire face à un aîné gis nga reetaan bi ma doon reetaan c'était de l'admiration parce que il fut un bon journaliste et Adama Gaye mënul nekk un bon journaliste dans le temps mu may critiquer sur mes styles d'interview Adama Gaye dama dégg ay wax yu mu wax gis nga depuis jour boobu ba tey ku ma naan ay écrit Adama Gaye xam nga lan laa lay tontu. C'est un détraqué nit buy nekk di wër di def forum di taxawaalu di photo avec des autorités bu ñu waxee nga naan j'ai tel canon je veux amener 1000 milliards au Sénégal je peux faire tomber Adama Gaye ne peut faire tomber personne Adama Gaye est un instable dépressif dans quelques minutes nag il n'a qu'à retourner sur Facebook se livrer à son jeu favori déféquer sur li muy wax ci yow yëpp du dëgg déféquer sur les gens baver sa haine j'en ai rien à faire de ce que dit Adama Gaye parce que dama jàpp ne àndul ak xelam te awma leçon de morale. Merci. bu may recevoir ci Adama Gaye awma leçon de professionnalisme parce que li ma gis muy def ku nekkoon journaliste nga mat doo ko def bu may recevoir ci Adama Gaye Adama Gaye en est réduit à devenir un clochard. Merci. Virtuel te Adama Gaye je termine par là moom nee na moom dafay bëgg di wane ne day xeexal opposition je vais lui apprendre quelque chose l'opposition ne veut pas de lui parce que ñoom xam nañ ne c'est pas une personne fiable man j'ai plus de respect pour Goumbala parce que li xew ci man sama diggante ak moom xëy na nattu la
que pour Adama Gaye j'en ai rien, je fais fi de ce que dit Adama Gaye, je ne le lis pas man nag su posté si man dinaa ko lire ci kanam te ku wax foo fekk ku mën a wax lu bon moo gën a bañ ñu wax ko. Adama Gaye wérul. jërëjëf ñu koy déglu c'est un public de haineux, de clochards et de revanchards. merci Maïmouna Ndour Faye di la sant bu baax a baax. c'est pas tous les jours ngay defal nit.